بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أهلا بكم في برنامجكم حفظها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki Xaatamul Aashiqiin, ginnaaw nuyoo ak ziyaar ñuy ànd ak yéen tey suñ premier jotaay ci baabu ahkaamul hayd. ñu waxtaanee xukmu salaatil mar'ati idaa haadat, jigéen bu am ngànt àtteem ci julli. jigéen su amee ngànt julli gi daf koy daldi wàcc, farata ba ak naafila ba, te du war ci moom mu fay julli gi lu dul ni bi muy gis ngànt dafa des ci waxtu bi lu tolloog ab rakaa. soo boobaa dañuy yoonal ci moom bu laabee mu fay julli ga. ala sabili misaal, imraatun haadat ba'da ghurubi shams bi miqdaari rakaa, jigéen boo xamante ni nii dafa gis ngànt ginnaaw bi jant bi sowee lu tolloog ab rakaa. kooku su laabee dañuy yoonal ci moom mu fay julli timis googu ndax fekkee na ci waxtu bi lu tolloog ab rakaa. aw imraatun taharat min al hayd qabla tuluu'i shams bi miqdaari rakaatin, jigéen boo xam ne nii dafa laab laataa jant bi di fenk, moom tamit dañuy yoonal ci moom mu fay julli gi ndax des na ci waxtu bi luy tolloog ab rakaa. ci yeneen yu dul yi julli gi daf koy wàcc te du war ci moom mu fay ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man adraka rakaatan min as-salaati faqad adraka salaat. képp koo xamante ne nii fekkee nga lu tolloog ab rakaa ci julli googu war na la. kon liñ ci mën a déggee mooy bu fekkee ni bi muy laab wala bi muy gis ngànt dafa des ci waxtu wi lu néew loo xamante ne nii ab rakaa xaju fa, bu boobaa julli googu daf koy wàcc te du bokk ci julli nga xamante ne nii daf koy fay. xam naa fii la ñuy yëkkatee suñu jotaay ba beneen jeudi incha allah. salaamaaleykum.